waaw yéen. dégg nga lii rey di daw di léegi boobu ba léegi lan la. ñu ngi jéggal ci jéggal yu bari c'est que li xew na tey rek moo garaaw. kon fii daal kenn mënu fee noppalee. am kay. seetlu naa benn affaire bu toog di waa jot rek ngeen di nekk di rey. lu loolu sax de. xew tey moo dàq sax ndogu. li xew tey. lan moo xew. ah wéyal. lan moo xew tey lan moo war a tax rek ñax fekk ma may sieste ngeen di yàq sama si. dëgg la. wallaay mais di chat li nga noppal ko. wéyal sa góor waay. entre rek salaamaaleykum waaw soxna si ak si man ñëwee ni di woote ci kër gi yéen a ngi fi yaakaar naa nekk fi. ñoo de maa ngi fi tëdd di naaw waaye ñu ngi kenn mënul noppalee ko ñoom. incha allah sant naka moom ça va bien nga marché. ak koor bi tey. xam naa ne kon ñu wóor dee ne. billahi wallahi ko mo dara. wala faatu nañ. damaa xam ne kat moom bu wóorul naan koor gi métti nañ ko fee. waa kër ko. dégguma li nga wax ne. waa kër gi rek ngeen dafa coono ma ne. léegi man am benn question que je bëgg laaj. maanaam yow da ngaa tegoon ay charte ci kër gi. tarkal. nga ni ku wóorul. du ndogu. non ndogu ma maa ko wax. waxam la. ku wóoru gaane. ku ndogu waane. maanaam doo ndogu. léegi man ma doon laaj ci xel mu sell. ak samay respecté. ndaxte tey jii ba léegi yaa ngi charte ou pas. ma ne. waaw man du ma wax di teggi sama wax. dëgg li ma la fi wax loolu fi am. dëgg la. ma ne. ku fi wóoru gaal. doo fi ndogu. ka tey am na ko du ndogu. te wii ma bonne question li wii ma yemul ci ma ne commencé ci. waa ji solo tubéy. ngóor laa wax ba pare ñu ngi koy tegg. jërëjëf li ma xas ba wax rek moo fi am. waa kay bàyyi. léegi question waat encore ma laajal la ndax question bi ci mag sàmm mi nga yow wala chef kër gi yëpp. ma ne tout le monde. waaw. muy ngóor jegaan samba baj ñëpp laa ci boole. waa ji solo tubéy. soxna Seck ba ci commencé ci man daal. kon daal c'est tout. lu leer. waa ji solo tubéy boobu. kon kon dañu naan ko dul ndogu. solo tubéy. waaw yéen lan ngeen di bañ fuy nga nag. dal la. Expliqué lu xew wax la mu naka. xamal lu xew. tey de man Samba Bàcc waaw kay. dañoo tëddoon ci néeg bi ni nelaw. ma génn si néeg bi pour seetaan télé. dëgg la. jàdd rek te daan teg saa mam bii nekk ci frigo bi di naan. kan frigo wallaay. yéen xanaa xam ne woon kuy naan après galanti ko xam ne ay waay waay wax nga dëgg de. kuy golaate ko dina téye bi doo naan kan fii laa rek. naan kan fii laa rek. naan fii laa rek. waaw waaw doy na dina doy kay yow. waaw kay doy dina na doy. tey du ndogu wala. ma ne génn rek naa ko réglé. ah warul ndogu de. waaw baax fekkee yoon na na nag. du may ma. pas de warul chance. ndogu de. bu dee yoon na ma warut a ndogu. nijaay kon nekkul si daan dëgg warul ndogu de. ah. bu dee kër gi yaa ngi doxal dëgg. yow man nga xiim yaa ni sama seytaane ak sama. li mu wax kay leer na. yow kii man lañ la wax sama seytaane am déet. waaw baax na dinaa ko réglé.